مستغفرا من كل ذنب بلا سليبا على أبو عبد العزيز سعد الأبي باخر غافرا من كل ذنب سعد الأبينا سعد الأبي الفاضل الخلق ما وتنبيها بسم الله لا سميبا على أبو عبد العزيز سيغنا ما سما ما با غافرا من كل ذنبنا مامي شيخنا ما يدرى خمنا الإيمان على الهدى سما إلى تاريخة الجيلان بيبا على أبو عبد العزيز سيخ سعد الأبي باخر غافرا من كل ذنبنا سيخنا سيخ سعد بنينا خمد الإيمان على الهدى سما إلى تاريخة الجيلان. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna ku dégg fi Alaaji Ceer bàyyee nga xam ni xew-xew bu rëy am na waaye ci ndigalu kan sunu bunt ci kër Cheikh Saad Bou muy Cheikh Naama Haydara doomu Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou doomu Cheikh Saad Bou xalif général des Xaadir xalifa Cheikh Saad Bou ñu ngi koy jox wàccu waayam bu baax ak njabootam ak waa këram ak ahlu bayti rasul yépp ñu ngi fii tey fi nga xam te ni moom mooy asalem Las Palmas Géejawaay fas yéene amal guddi gu rëy guddi gu mag guddi gu lislaam guddi la boo xam ni guddi la bu am barke waaye kan moo ko taxawal doon góor gu baax nitu yàlla ku yàlla baaxal borom cër ci yàlla muy sunu baay bu baax boobu nga xam ni yàlla na giseeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy Cheikh Djibril Fall nga xam ne mu ngi ko organisé woon 1992 ànd ko góor yàlla bu mag boobu muy Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibou ya ànd ko ak ay magam Cheikh Aya Cheikh Mahfou Cheikh Hadrame ak Cheikh Atxaana ñu sos li nga xamante ni moom mooy guddi Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani fii ci aslem Las Palmas waaye yàlla ak dogalam mu koy doxal ba mu wuy ji boroomam ndekete yoo demul bàyyi na fi njaboot gu barkel njaboot gu baax ci turu kan ki nga xamante ni nag dëgg-dëgg nag kenn dootu ko laaj ci mim réew rawatina Dakar ñu fal ko fi muy président régional de Dakar muy Cheikh Antou Fall ànd ko ay rakkam ak ay magam waaye ànd ko ak wajuram bu baax bi di ajaratu Fat Jaw Fall macha allah fa tabarakallahu dunu guddal ci kanam dinañ leen wax li nga xamante ni moom mooy xew ci bis bi waaye dinañu jox suñu doyen koo xamante ni kenn la ci jamaatu nasir tarixatul xaadira ndax jamaatu nasir tarixatul xaadira boo leen xoolee image bi xam ni ñëpp a ngi fi dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sabou Koné mu tijji jotaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk Sénégal mbokk Afrique mbokk àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu xalifa suñu wasila Cheikh Naama Haydara ibn Cheikh Abdoul Aziz ibn Cheikh Talibou ibn Cheikh Saadul Abi xalifa Cheikh Saad Bou xalifa général ci ndigalam di ko wàccee ba ci suñu président national ak président régional di leen yëgal rek ni guddi jéeli bu ñu fas yéene amal la fii ci HLM Las Palmas muy samedi bi incha allah mu ci yàlla yóbboo ñu ngi ciy woo nag suñu mbokku taalibe yëpp ci pàcc bi ma ciy waxee mooy ci wàllu animation bi ñu fas yéene dëgmal bis comme ni ko suñu sëriñ ba waxee Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani sultaani awliya ñu wax leen tubuli fi samaai wal ardi duqat wa sha'suhu saxdaati xat badali kon man ci côté boobu laay woote muy di woo suñu nawle yëpp tëggkat yonent yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kër Cheikh Saad Bou di tëgg rasulillahi di tëgg ay sëtam ñu ngi leen woo ci bis bi bàyyiwuñu kenn képp ku dégg annonce bi xam ne mooy sa annonce mooy sa yëgal mooy sa yëgle mooy sa carte ñu ñëw ànd ak suñu xalifa ànd ak suñu mbokku taalibe yi ànd ak waa jamaatu nasri yëpp ñu fas yéene taxawal bis bi
ci jàng alquran ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci wàccee xasida Cheikh Abdou Hadj Jilani bi nga xam ne moom lañ jox nga xam ne lépp leer la ak barke. kon képp koo xamante ne tàggat yonent nga bëgg nañ nga teel a ñëw ci bis bi boo mu ne yendoog ñun mooy li gën ndax bis bi dafay continuer lépp animation la ci jëli xalifa bi ci buntu Pikine ba indi ko Las Palmas loolu def yi day continuer animation bi day continuer ba ci guddi gi ñu ñaan nag képp koo xam ne da ngay tagg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam te nga yàgg cee teewe xam nga heure bi nga teel a ñëw ñu teel a agencé mën a gàmmu gi ndax am na heure boo xam ne bu jotee sëñ bi war na ci am yu mu ci war a jàllale kon ñu ngi ci sàkku ñëpp seen taxawaay ak seen présence ak seen Pastef asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sabu kàddu yi am na solo dañuy jox sunu yaay ajaratu Ami Thiam mu wax ci turu jigéen ñi turu association bi nga xamante ni réew mi ñëpp xam nañ leen macha allah fa tabarakallah muy guddi nag bu am barke kon dañ lay jox kàddu gi rek nga sànni ci ay kàddu. ci turu Fatou Diaw Fall association des veuves bi mu bokk te ajaratu Daba Ndiaye jiite ñu ci ajaratu Daba Ndiaye Fatou Diaw Fall da nga lay woo ci guddeem gi nga xam ne ngénteetul ceetalatul guddi gi la am waa Ndar waa Ndakaaru waa Kaolack ñëpp di ko ci wuy si mu bokk ci association bi nag te kenn ëpp ko ci job nag te ku sóob rek dëbbale na la comme guddeem gi moom rek la am pour ñu jàppale ko ci pour nekk waa association bi yëpp ñëw nag teew ci nag ci bés bi nag ñu ñëw sargal ko ci kanami mbokkam ñu xam fi mu daan dem ak li mu daan defante ak ñun ci lu baax kon bokk mu ngi woo ñëpp ajaratu Daba Ndiaye mi nga xam ne yaa ñu jiite te naxoo ñu guddi gi sa guddi la teg nañ ko ci sa loxo bu ko defee yow nga woo ñëpp ñu ñëw comme ni ñu ko daan defee rek bokk jom bokk day bokk bàyyi ñoo yendook moom nag ba ngoon nee ne loolu la bëgg nag ci association bi ñu lay ñaanal Fall nag guddi gi yal na ko yàgg jiite ndax dese woo puso mu réer Papa Jibi Fall dafa dem bàyyi la ak moom nga ànd ak xale ak waa koñ bi ànd ak xale yi macha allah nga yar leen ci lislaam bés bi loo ci def ren bu déwénee yal nañ ci def lu ko ëpp Fadio yal na nga yàgg jiite guddi gi yal na ñu dund nag tamit ba ñu dile ci muur màkk ci barke Seydina Muhammad ñu def ko ci at yu baree mu ànd ak gudd fan ànd ak wér ak wérle ñu ñaanal nag sama doom ji nag Antu Fall mi ak Ngone Antu macha allah yal na la yàlla la fa cat yal na nga yàgg jiite ndax fonk sa ndey ak fonk sa baay moo tax nga dëgëral lii mu dëgër mu taxaw kon ba yal na yàlla yàggal sa taxawaay allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallam. jërëjëf ajaratu Ami Thiam kàddu yi am na solo macha allah fa tabarakallahu dañuy jox kàddu gi ajaratu Fatou Fati moom itam mu woo ñi nga xam ni ñoom ñooy mbokku soose yi ndax guddi gi macha allah fa tabarakallahu olof a ngi fi pël a ngi fi naar a ngi fi ñëpp a ngi fi te incha allahu rabbi ñëpp dinañ ci woote fa tabarakallahu soxna. bismillahi rahmani rahim assalamualeykum mbaɗi mandinkolnal kam moyla mbal be konton na bi lumbala nga lumbala soto mu yalon ko mbaɗi misimmol be le tamwati mbal killa na lungola mu yalon ko guddi suuto mu yalon ko na gamolom a siitale tubaab karoti tanni lulu mbal killa Las Palmas jam mbaɗi misimmol fan momo ndi ɓe fanna o fanna ɓe dawdandi mbal killa ñin lumbala alena be molla lungo ñin kan alena mol bendung alena mol bitan na sirifo bendun na nayna ñonna na suuto ke tilibulo karan ke fengo fendin de abi fengo fendi ɓe dawdandi laftala ali nananto ali ma benna lungota mbal konton na mbal killa Antu Fallo molla présidenti mba kila Las Palmas janto ba mato Fatou Fall ndelleta mum bebe ada momondi met fanna misil mobe dawdandi mbal be kila na ma be molla ni lungolo kila bana not al be ma be je mobula fon fe ne be layla ko mandila do al be ba be al be ma be ni lungoka mba kila Las Palmas le tuwa karoti tanne lulo ni ala sonta inshallah rabbi mbal be konton na tu momondi na to na konton ala barka jërëjëf kàddu yi am na solo soxna Awa Jaxate ambe be fola ambe Sénégal fola ambe Guédiawaye fola ambe Las Palmas fola ni ko nyaay na be ke Las Palmas de Cheikhna Cheikh Abdou Aziz Aïdara dem sanu Cheikhna Cheikh Abdou Aziz la Jamaatul Nasri ale taxalena a den folo munyalo anana kisigi ama musel la tunu
misal mena la bolo aya organise gatame hay a fatum babu atamba fa bolo chogomi kon ba o démissionné o jama'atu nasrinde nana ya mu Las Palmas fan felala Pikine fan felala Parcelles fan felala Guédiawaye fan felala o lebini organiser la ka konya be nak be an kaw tun mum butum be ya o ba fama ko papa ju fal na lay nim be de lay ni be kon konya tum bale be de bolo ay jija la fa taranya fa nanati aba fanam bolo aba muso bolo mer fajo fal aba dinche folo bolo antu fal ubu seko bekel ambe bewel la andani gudu shab khajila ena ambe bewel la ambe jamani bele wala bewel la ambe jama kablak wel la kana kana mina ambe jama Thiès wel la kana kana mina ambe Ndar wel la kana kana mina ambe Tamba wel la kana kana mina anani gudu shab khajila ni ambe bede welala misal fengo fanyal misal mande fengo manyal salame di ambi welala kana kana mina nan kunko ena da kunko bele baale do kunko do xamani tede ñe cheikh na mal kunko de ñe cheikh na cheikh abdaz la kunko de kon donc amba fe be kana kana mina la aw ni cheikh ne baraji ambe be fola jërëjëf soxna Awa Jaxate kàddu yi rafet na dañuy jox kàddu gi ki nga xamanteni sunu yaay bu baax nga xam ni sànni kàddu yu rafet rek la xam di taalibe àqan muy géwélu Cheikhna Cheikh Saad Bou. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki réew mi bokki Sénégal ñoo ngi woon ñëpp ci suñu guddi gi ñuy def at mu jot guddi Cheikh Abdou Khadre Jeylani Seydi Mouhidine Sultaani Awliyaay Kaamili Jeyli waaye ñu ngi wax jërëjëfe Cheikhna Cheikh Saad Bou bi Chérif jërëjëfe Cheikhna Cheikh Saad Bou jaaraama Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Aydara jërëjëfe Cheikh Naama Aydara yal na nga fi yàgg te yal na nga wér Aydara yàgg noo jiite ñu ngi woon ñëpp ci guddi gi ñuy def rek at mu jot ñu di ko def Cheikh Afat Diaw di ñu jiite borom këram bu baax ba daan ko jiite ba yàlla def mu làqu mu teg ko ci loxoy njabootam gi te mu jëwuñu pousse bu mu réer ñu ngi woo jullit yëpp di woo jigéeni jamaatu Nasri Xaadir yëpp présidente régionaux yëpp Cheikha Ndey Sow Cheikha Salisar Cheikha Ndey Diop Cheikha Dado ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn jullit ci àddina bi yëpp tarixa yëpp ñu ngi leen di woo ci guddi gu màgg gi nga xam ni guddi gënu koo màgg ñu ngi ci woo ñëpp di ñaan yàlla mu jaar fo Xaadir Tijaan Laayeen Murid ñu ngi woo jullit yëpp bàyyiwuñu kenn jigéeni réew mi yëpp ñu ngi leen di woo ci suñu guddi gu màgg gi ñaan yàlla HLM Las Palmas fañ ko daan defee rek ca siège bi HLM Las Palmas ñu ngi woo ñëpp ci guddi gi ñaan yàlla mu jaar fa mu daan jaar te mu dàqal ñu guddi gu ñu mës a am rek guddi gi yàlla na ko dàq ci lépp ci barke Cheikhna Cheikh Saad Bou Chérif ci barke Cheikh Abdou Aziz Jeylani Seydi Mouhidine jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. jërëjëf kon nag dañuy jox kàddu gi président régional muy Cheikh Antou Fall. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di jiital ci nuyu beeg ziyaar bi suñu sëriñ suñu xalifa Chérif Cheikh Naama xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér tubaarkàlla macha allah jërëjëf alaaji Cheikh bu ngeen gisee jataay bu rafet bi nga xam ne la daan xew moo xewati fan lay xewe fii ci HLM Las Palmas incha allahu rabbi kañ la samedi 15 mars 2025 fii ci HLM Las Palmas muy lan guddi Cheikhna Cheikh Abdou Khadre Jeylani ñu fas yéene ci nag tabaarkàlla macha allah xam naa Cheikh dina ci ñëw sax waaye nag ñu ngi woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ci jiital xalif général des Mourides xalif général des Tidiane xalif général des Layène Niassène bàyyiwuñu kenn xaasatan nag waa Las Palmas di woo président national bu jamaatu Nasri muy Cheikh Papa Dione ak tous les présidents régionaux yi nga xamante ne ni ñoo ŋànk jamaatu Nasri Thiès Kaolack Tamba bàyyiwuñu fenn ñi ngi woo ñëpp Shabab Minal Rayhana ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñaan yàlla nañ ci dugg ak bismillah yéegale ko alhamdulillah di ñaan waa HLM Las Palmas nañ ko daan defe ubbi seeni bunt laalaat lal yi fas yéene accueillir gan yi incha allahu taala yow ñi ci woo ñëpp daal bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Cheikh Antou Fall kaddu yi
am na solo waaye macha allah fa tabarakallahu mbokk yi bi ñu gisee carte yi sama yaay Adjaratou Fat Diaw yaramam dafa daw waaye bi ñu gisee carte yi képp kuy noyyee jamaatu nasri sa yaram daw na bi ñu xoolee carte yi sama naatango ki toog ak man muy sabu yaramam daw na naka Ibou Saw naka ki nga xamante ni moom mooy Allah ceer lu dawal seen yaram Adjaratou Fat Diaw damay njukkal Cheikh Naama Haydara ndax barki démb la sunu yaay ju baax mama national Cheikha Sali Sarr sargal jàmbaar ji nga xam ni 19 ans dawul toxuwul randuwul Cheikh Naama Haydara waaye kan moo ci tegu Cheikh Antou Fall dimbali nganu yaa baax yaa gore yaa am jom ndax bi Cheikh Jibi Fall demee ba léegi Cheikh Naama toog ci xilaafa gi bi Cheikh Abdou wuy jee boroomam ba léegi seetaanu la benn yoon yaak moom guddi yaak moom bëccëg yaak moom tàkkusaan yaak moom gee yaak moom timis macha allah fa tabarakallahu mu bëgg la lool tey nga xam loolu yow Cheikh Antou Fall ne kat bis bi nga xamante ni sama baay moo ko taxawaloon di Cheikh Jibi Fall ma yokku ci ndax ku yokkul da ngaa wàññi loo ci yokk sargal jàmbaaru islam bi nga xam ni réew mépp ko bëgg ñu koy félicité barki dem ci guddi Cheikh Talibé nga xamante ni macha allah fa tabarakallahu réew mépp ñoo ànd kontaan réew mépp a bëgg ñëpp a lekk ñëpp a naan ñëpp a am li nga xamante ni mooy contentement bu mag ci guddi Cheikh Talibé mu am ci réussite totale Cheikh Naama Haydara yàlla nga gudd fan yàlla nga gudd fan ba nga yàgg ñoo jiite yow la ñu xam yow la ñu bëgg te duñ la weccoo kenn kon nag Cheikh Antou Fall li nga def képp kuy képp koo xamante ni jamaatu nasri rek nga bëgg Cheikh Naama Haydara rek nga bëgg bis bi boo ci doon ñëwee benn ñëwee ci fukk ren boo ci doon ñëwee fukk ñëwee ci ñaar fukk ren ndax nag daa yokk loo ci yokk njukkal jàmbaarul islam bi kon Cheikh Antou Fall ñu ngi lay gërëm bu baax di ñaan sunu boroom yàlla nañ ko fekk te tal ko kañ lay doon le 15 mars 2025 fii ci aslem Géejawaay waaye incha allahu rabbi bu ñu xëyee bu 11h jotee dinañu teeru nag xalifa bu mag bi muy Cheikh Naama Haydara fan lañ koy jëlee buntu Pikine kon nag waa Pikine Icotaf tali bu mag ridis képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah war ngaa ñëw teeru doomu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gunge ko ba mu dugg fii ci aslem Géejawaay bu daloo nag ba pare sunu mbokku naari dinañu commencé midi ba 17h incha allahu rabbi fas yéene animé fii ndax nag delloo njukkal daara warul yomb danañu yéegal baar bi ba mu kawe bu ñu paree ci loolu nag ndogu dara du manqué Antou dàq na lépp yaa bëgg sa sëriñ yaay roy sa sëriñ macha allah fa tabarakallahu na ñëpp ñëw 22h nañu commencé tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye nag fas yéen ci waxtaane borom guddi gi muy Cheikh Abdul Khadir Jeylaani borom ana badru ya fi dunya wa xayri kawaakibu macha allah fa tabarakallahu kon nag woo nañu taggatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëpp képp kuy firi di wax ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di wax ci Cheikh na Cheikh Saad di wax ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam woo nañ la ci bis boobu incha allah rabbi la 15 lay doon samedi yemook samedi mars 2025 mbokki julli yi bu ko kenn tardé rendez-vous waa ngi noonu incha allah woo nag jàmbaar yooyu nga xam ni bëgguñu kenn ku dul Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz topp ñu kenn ku dul doomam ju baax ji di Cheikh Naama Haydara muy El Hadj Jibi Jaxate mu baax mile nga xam ni barki démboo Njaay ñoo fanaan Cees mu indi dooleem indi teraangam indi léppam indi njabootam yépp def comme na ko wajiram bu baax boobu doon defee muy ajaratu yaa wande jara yàlla na xippee àjjana ci barki Seydina Muhammad salaam waaye waa kër sunu baay Cheikh Moustapha jiite ak kan nga xam ne moom mooy Cheikh Talibé jiite ñi ñëpp ñu ngi leen di woo Cheikh Mass Diouf sunu baay bu baax boobu nga xam ni moom rek lañ fi dese te bàyyil kër gi benn yoon ñu ngi koy woo ak njabootam yépp ku lim juum ku dégg lii daal xam ni moom mooy sa carte invitation te bis bi yàgg na 92 ba léegi du ñaari at ba léegi ñu koy taxawal bu góor ga defoon benn xale yi yokku nañ ko fukk macha allah fa tabarakallahu kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jeyli rangona Cheikh jeyli rangona wurusu marjana jeyli rangona aya
se jeli rangona wawa jeli rangona Urusu Marjana moo juddu weeru ko anak mag ñorando sultani lawliya se jeli rangona ay jeli rangona wawa jeli rangona Urusu Marjana jeli nena sayibti bi anna Allah wali wilayate وقرنا ما بتسرع في كل حالة أيوة سجل رغانا جل رغانا ورس مرجانا